asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dañ leen a ñëwaloon fii ci dëkk boo xamante ni Kër Saala Mbata lañ koy wax di benn dëkk bu nekk fii ci commune de Tivaouane mbokk yi gis nga ko diggante Kër Saala Mbata ak Tivaouane matul 2 kilomètres waaye seen yoon wa jooytu nañ ko guddi jooytu nañ ko bëccëg wax nañ ko bépp autorité bu nekk ci dëkk bi wax nañ ko autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi waaye ba tey seen yoon wa mën ta faju bi ñu demee nag ba sonn ñoom ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk ba jeunesse ba paaya maire ya mag ndaw ñoom ñëpp ñu àndandoo cotiser seen xaalis jënd seen latrik ni dañuy defaral seen bopp yoon ba gis nga ko mbokk yi mu ngi noonu nag dem seeti seen génn góor gu ñuy wax Serigne Modou jëndal ko gasoil mu abal leen li nga xamante nii mooy machine am ñu commencé defaral seen bopp yoon ba amul ndox gis nga xale yaa ngi noonu jël seeni bidon di dem ci dëkk ba di root di ñëw di sotti ci li nga xamante ni mooy latrik bi pour ñu mën a defar li nga xamante ni mooy yoon ba mbokk yi di ñaan lillahi wa rasuli yi képp koo xamante ni gis nga vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga partagé ko keneen jot ndax lii nag waa Kër Saala am nañ lool lu leen naqari ndax ñoom nee nañ dafa mel ni nekkuñu Sénégal dëkkuñu ci dëkk bi ndax diggante Kër Saala ak Tivaouane sori woo xamante ni boobu ba léegi ñu topp ci di ñaanu yoon mënuñu ko am xoolal lii xale yaa ngi noonu ci dëkk ba la ñuy dem ute fa ay ndox ñëw di ko sotti li nga xamante ni mooy ci yoon machine baa ngi noonu sëñ moo doo leen ko abal mbokk yi gis nga ko muy noonu ñoom ñëpp ñu àndandoo génn amul xale amul mag amul ndaw amul góor amul jigéen ñoom ñëpp ñu ànd xar seen tànk tubéy ci lan defar yoon wi ndax coono bi ñuy nekkee bu ñu dee jugee Kër Saala di ñëw Tivaouane bu ñu dee jugee fi nga xam ne mooy Tivaouane di dellu Kër Saala te diggante Kër Saala ak Tivaouane métti mbokk yi gis nga ko ñu ngi noonu population baa ngi noonu nu ñuy waxee danoo mer li ñuy wax bëgguma mu jóg ci kaw ndax nee nañ kat autorité bu ne ñëw na fi dig leen waaye gisuñu dara yoon wi daal moo leen ñor ku leen mën a dimbali ngeen ñëw jàppale leen ci ku leen mënta dimbali bu fa ñëwati di wax ak ñoom waxal politique ndax yoon wi am na ci ñoo xamante ni am nañ 60 ans avant ñuy judd ba tey ñu ngi réclamé yoon wi mënuñu fexe ba yoonu jàll mu ngi noonu gis nga ko latrik baa ngi noonu ñu jënd ko jël machine bi di ko defaral seen bopp mbokk yi xam nga ni ñi ñàkk pexe tax ñuy def lii waaye lii nag wax dëgg yàlla entreprise moo ko war a defal ñu ngi ñaan yàlla ñëpp ñëw jàpp ci ndax yoon wi baax alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh si ñoo leen demaroon tey Kër Saala jërë ngeen jëf. waaw papa looy wax Ndokh TV ci yaa ngi si Ndokh TV bu Tivaouane bu Mame Ndokh TV El Hadj Mbengue Diop donc lan ngay wax askan wi ak lii ngeen xëyee tey Kër Saala. non lii xale yi xëyee tey wax dëgg yàlla dëkk bi yëpp kontaan na ci parce que wax dëgg yàlla lii jafe-jafe la ci benn autorité mësuñu cee fekk dama daan toog dem ci atelier El Hadj Mbengue Diop di jël ay morceau lu mu dagg lu mu ñaw ma jël ko sol ci saako di ko jël ci yoon wi tey xale yi def nii wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu lépp daal wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu lépp buñ sañoon nag autorité yi dugal ci seen loxo ñu ngi koy dénk ngeen